ko nii li mooy entrée bi nga xam mooy génn Mbàkke waaye gis nga ko mënoo jaar fenn pour génn wala ngay dugg gis nga saxaar si moo lay dox xañ sa diggante ak rond-point lu bokk ci Mbàkke kon daal ñoo ngi woowaat autorités yi waaye ñoo ngi woowaat kilifa yi ñu jóg waxta xam ne jàmm ci la lépp xaj parce que ñi duñ jógoon ñu bàyyi leen ñu manifester rek lii yëpp du am. Sonko la ñuy jël Sonko mbaam yeeg moto yeeg ñëpp nee nañ Sonko la ñuy jël gis nga leen gaa yëpp ngi daw dugg Tuubaa nee nañ Sonko la ñuy gàttal ji ñooñu dañuy xam moom gaa daa neen Sonko la ñuy jël est-ce que gis ngeen ko fépp a ngi boy fii mooy entrée bi ci biir dëkk bi fi toll ak maire bu Touba mais fépp a ngi boy fépp a ngi boy booy yaa ngi taxaw ŋàpp seen xeer mais fépp a ngi boy daal en tout cas gis ngeen ko nii daal du dugg Touba yombul fi mu toll nii gaa yaa ngi nii taxaw nee nañ doon dem te gisuñu Sonko waaw. fépp daal moo ngi boy fépp ci biir dëkk bi daal foo jaar moo ngi boy biir Mbàkke ngi boy biir Touba ci entrée bi moo ngi boy gis ngeen ko borom yàlla yi ñëw nee nañ Sonko fi ne gis ngeen leen dégg ngeen ko noonu gaa yi ngi taal fii gis nga ko gis li bokk ci Mbàkke sax gis li bokk ci rond-point bi sax dafa métti yombul fi mu doon gis nga ko lépp saxaar la booy taal nañ fi yëpp lii nag war na noo gaaw wax daal te xam ne mbir maa ngi gën a jéggi dayoo waaw yéen ñi ni toog seen kaw Safar TV gis nga ko nii fii daal gis nga ko ful bi foo jaar daal boo yaa ngi ci biir mbedd yi mayewul dara daal gis nga ko ba am wela yi sax doon ñëw ci Sonko ji di maye nga ba am wela yi sax doon ñëw ci Sonko ji di maye dañuy maye ngir Sonko ba am wela yi ndawam welam Sonko mi leen jël di ko maye fii am na ngeen koy gisee ci biir image bi rek ba tey ñoo ngi fi tool ak Sonatel bi ci entrée Touba bi gis ngeen ful bi nii nga xam ne dañoo bëggoon a dugg biir Mbàkke mais gars yi may ñu leen fon jaar dugg gars yi dañoo tëj sorte yëpp tëj entrée yi doo dugg doo génn gis nga ko booy ñi ñaa ngi jaar ci biir kii di dem mais du sotti parce que doo demee fii ba tali bi nga xam moo jëm ci gaz bees bi doo mën a jàll gars yaa ngi tëj foofu nga xam ne daal gars yi seen diggante bi la nekk daal fi nga xam ne fi nga war a duggee Mbàkke ak fi ngay génn daal gars yi dañ koo tëj nen ko nii mbir mi daal kiimaan la fi mu doon ak tuwaay gis nga ko liggéeyatul parce que gis nga ko amatul fenn fu ñu jaar liggéey ñun ñëpp dama mujj taxaw moto yi daanaka ñooy circuler di dem ak ñëw mais oto moom mën te jaar fi dem parce que fooy jaar ba dugg Mbàkke sax mënatoo ko am fépp gaa yi te ñu ko kon moo tax nga xam ne jàmm rek moom ci la lépp xaj lii nag yaakaar naa lu mënoon a ñàkk la waaw mënoon a ñàkk la